ay wax xar gaaw leen xar bi day dem de xaru VIP la du lekk ngooñ de ripaas lay lekk ak mburu beurre ay wax xar père taxawal père naka mu waaw mon fils ça va sant yàlla père xar bi la koy jaayee xar bi ngay gis nii demi laadum la de papaam laadum la yaayam bali père xar bi lu muy jar laa la wax ñaar fukki junni laa koy jaayee sama joxe 100 000 yaay borom 100 000 francs ah waaw booy xanaa gisoo xar bi kii li mu ko xontee rek ëpp na ñaar fukki junni waaw baax na jaay ma ko ana xaalis bi non man kay dama lay fay léegi yóbbu xar bi sama yaay laa ko bëgg a jëndal quoi loolu de lu baax la yal na yàlla barkeel waaw mais xar bi ana buumam booy kii xaru yar la daf ma miin moo tax yeewu ma ko xoolal ma xar bi ma dugg si boutique bi léegi jëndal la buum ok dafa lu gaaw dama yàkkamti loolu duñu boole je vais accepter une corde paa bi mooy ngaaka dem na de aca aca ok my boy cak laay def naaj bi dafa tàng hey ana boy bi aca hey taxawal jàpp leen sàccay hey waa koñ bi génn leen il a volé mon mouton hey jàpp leen hey sàccay waa kan moo may woo heure bi xanaa xaalis la may jox ci tabaski bi allo asalaamaaleykum waa moom Souloukhou yow lan moo tax su ma la woowee sama numéro du ma la jot kokan la ah kon xàmmeewoo ma xam nga yow yaa ko tey kokan la patate chaude yow kon tabaski bi moo tax nga bloqué ma man ñaanu ma la di Souloukhou yow yaa waxaloon sa bopp danga may jëndal tissu ak cheveux naturel non bul wax loolu ma patate chaude instant bi nekkuma Dakar maa ngi Mali Bamako laay tabaskee loolu sa affaire la laa wax deewal Mali fu mu ne allo kii ku muy coupé yow kii këram laa jëm leer na man moo ngi këram tëdd naan Mali laa nekk xool ko ak ñaawaayam bi xamul naa ne kii nekkul Mali Souloukhou hey ana sama xar tabaski bi patate chaude kon man si mbedd bi laa foree bët ndekete yow li may maa ngi Mali waxuma la maa ngi Mali de dama ni la si dem Mali laay lekk bul ma sosal de li ma la wax leer na si dem Mali laay sàq mi laa la wax père yow yeewul Malick mon fils lu tax nga ma yee père yow xanaa tey si fajar demoo jàkka ja non j'ai prié à la maison woy loolu la kay Malick tu te fous de moi léegi sa baay ngay xool ba xam moo ngi julli wala julliwul non du loolu père sama gaay laa dégg ñu naan tey si jàkka ja fajar gi dañ fa doon may ay xar tabaski quoi paay fa nekkoon fajar gi ñëpp am nañu nga ni lan yow waaw loolu la gars yi wax de benn milliardaire bu baax moo doon séddale foofu ay xaru tabaski yàlla xam ne aw ma xar tabaski ba pare mu bàyyi ma may nelaw Souloukhou nag yàlla deful dara bàyyi yooyu waay si chef de quartier laa jëm seytaane la wóor na ma xamoon na ko moo ma ko waxul c'est un défaillant un mécontent mais alaaji Souloukhou defar ndànk dangay dajji sama buntu kër gi ndànk rek defuma ndànk laa wax yow chef de quartier la moo tax nga iñaane ma laa bëgg a xam waa Souloukhou yow loo yor lu ma yorul ba ma lay iñaane sa boppu gàtt bii ngay kenn xamul looy nuróol dangay xaste su ma paree nga xam ne lépp dëgg la yow lan moo tax ñuy joxe ay xar ci jàkka ji te waxoo ma ko waxuma ko kenn
ñi juk fajar di jaamu yàlla mu jaral leen fajaru di julli di jaamu yàlla ñoom ñoo ci tombe ñoom ñoo wërsëg. loo bëgg wax duma kilifa. boo doon kilifa di nga nelaw ba sa taat tàng nga yeew 11h bi ñëw fi di ma attaqué naan séddale leen xar yi bala. ya sa kàcce yow seytaane nga yak sa biiru maafe bi man ba may jullee goo man praay rek laay def man. Alaaji Sulu laggal génn sama kër balaa ma laa duma léegi génnal ca biti. ok maa ngi dem de mais suba fajar gi naa la ko jàkka ja yow doo bandi sax di nga xam ne wuyu banday baayam. asalaamaaleykum maam Souloukhou damay ñaan déwénal. ndéwénal ba lan damay tabaski. waaw maam Souloukhou man sax démb ñëwoon naa fi mais fekkuma la fi. ban heure nga fi ñëw. ay 5 heures si ngoon yooyu. boobu départ naa démb li ma lekk si lakk yàpp bi dafa bari su ma nelawul woon du baax de mais kon Ndumbe jox na la sa ndéwénal démb. waaw jox na ma kay. waa kon loo fi defaat ñaan ndéwénal démb ñëwaat tey danga mës a gis ku tabaski ñaari yoon. waa maam Souloukhou nag mu Ndumbe moo ma jox mais yow joxoo ma jox ma rek sama ndéwénal nag. Ndumbe kay bu la joxee sa ndéwénal mooy man jox naa la président bu ñëwul kan lay yónni. maam Souloukhou déedéet jox ma sama ndéwénal. xoolal bul ma tojal bàyyi dama wax maam duma sa maam yow ku la xool sa kanam gii xam ne bi yàlla di peinture asamaan si yaa teewoon siwo bi sa gàttaay bi xaw ma tungu ne nga xaw ma ak sa kanam gu rek tàngal gii. koy xas. noppil xaw ma futu day nga sol xaw ma. yow dañuy xaste nay ba bëgg a dee ak sa ndel bu set di mel ni terrain basket. fan su Souloukhou nga Lagocomedy mu ngi lay yëgal ne saison 1 Souloukhou bi dafay waaj a jeex moo tax ñu defaral leen livre bande dessinée yoo xamante ne les sketchs de Souloukhou la tudd dañoo jël quelques épisodes ci saison 1 de Souloukhou bi defal leen ko ci benn livre A5 bu 40 pages ba pare defal leen ci sous-titrage en anglais pour ñi nga xam ne dañoo bëgg Souloukhou ba pare doon jàngale anglais ci suñu sous-titrage yi ñu doon def ci vidéo yi vacances yi agsi na te xale yi dañu war a am loo xam ne moo leen di wéttali ba duñ doxi c'est sur commande nag ndax nit ku ne day am turam ci livre bi mu commandé looy xaar wooteel ci numéro boobu pour commander sa livre jëndaaleel sa doom balaa moo jeex en attendant saison 2 Souloukhou bi di agsi parce que saison 2 Souloukhou boobu ñëpp xam nañ ni yéen ñëpp xam ngeen ni day toj. waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit je vous aime I love you